moom koy avertissement yi na ko jël ci première mi-temps bi wala mu jaay ngorom nga daan mais lu mën a xew bu arbitre bi sifflé ëmbal Ada Fass ba mu wër ne Ada Fass a ngi nii ci sa biir nga toog say tànk direeku wuti ko direeku bi nag nekkul da ngay jub da ngay dox tànk par tànk. tànk par tànk ni Baboy ni Yékini doon toppee Baboy teggil sa tànk mu teggi nga teg sa bopp teggil mu teggi nga teg sa bopp da koy teggi par force fii ak tëboo ñëw day teggi tànk bi di direeku di ñëw bul dem latéral bul dem gauche yow direekul wuti Ada Fass nii direct ci bakkan bi ne ko ci biti wala nga ñëw ñu jàppante yaay xool nooy def li Tapha Tine waxoon Bombardier acca ci boori dégool rek wala nga ñëw sama kaw xoolal bu la ci gën a solution amul parce que nit la koo xamante ne nii boo ko nattee diggante biir bi ba ci mbagg yi fexe du fa am ñaar mooy am naa dëggal sa bopp dóor ko ñaari gauche droite song ko bu ko defee ñu ne man def naa yëfu jàmbaar li may nekk booy maa def lépp bi ma daanoo maa daan wala bi ma daanee maa bëre lépp daraawul nga def loolu moom mu def ci li mu war a def waaye laa waaw yoon jàmm mu dàq la nga jël avertissement yi premier mi-temps ñu jox yéegati loxo mu dem ñibbi parce que Ada nu mu pertee contre la dëgër lu dul la dëgër de jàpp ko humilier ko daan ko nu mu pertee mun nañ koo jox courage. waaw dëgg la. léegi nag la dëgër numéro 2 mooy xam loolu. la dëgër numéro 2 sonn na nag. la dëgër 2 mooy xam loolu arbitre bi sifflé mu toog ci ay tànkam rek di reeku ñëw di tàllal góos bi nag fit fu mu ko fekkee upp fa góos bi teef jógal fii acca mais léegi xam ne aada buy déplacé wu contre la dëgër 2 dafa am fu muy déplacé wu ndax am na fu mu jëm mun na faa dajee croisé la dëgër 2 heure bu doxee jëm droite la dëgër 2 day dem ci loxo bi fort ci la dëgër 2. la dëgër numéro 2 mobile loxo boobu noonu du ko yëkkati tant que jàppul du ko yëkkati. non dama lay waxal ne la laa ilaha illallah la dëgër numéro 2 dafa répété leçon boo xam ne ci kaw Papa Sow. lamb jooju lamb ji jeex na ba nii. experts yi ñuy wax ci lamb amul ku ci mën a gis lan moo tax Papa Sow dem. Papa Sow dafa ne bëreet la dëgër dina joxoñ ko. waaw si. xocc fiip. Papa ci génn mu teg ko droite Papa yërnduwaat mu pompé ko uppercut léegi bi Papa Sow di siggi di moytu uppercut bi lan la dëgër dina njoolu ko. dafa wàcc rek daf ko plaqué. ba pare li tax mu doon colossar doon bërekat mooy bi mu ne roppet Papa Sow xam na ne ndaama la moom fi mu jógee fa la ko indi. ba dëgër dina fi mu taxawoon fa la tëral Papa Sow. walaay daa mën a bëre. te léegi bëre dafa bañ rek. dafa bañ. plaqué wul Papa Sow dàq ko de. coppet jógee moom fi mu taxaw ñëw ne Papa Sow kaay tëdd fii. waaw si. mu remplacé. ndaanaan la. contre orienté la ko def. ko delloo si. mais lan moo tax la dëgër 2 boobu gisatuñ ko ci làmb. non mi ngi ñëw ba tey. xam nga luy problème bi. mooy nit du weesu nit du ordinateur du machine. am na loo xamante ni bu njëkkee sa mental loolu mënoo ci dara. wax jee fi nekk nii rek ñun ñii ñëpp jëlee njëkk am ba ñuy booy ba tey fàttewuñ tur bi te am nañ fi 10 gel ay 100 gel ci diggante bi. loolu lu njëkk ci xel la. la dëgg mental bi dafa am lu ci njëkk. mooy àdduna dañoo bëgg ma daanu. ñun daal njëkk ci moom. yaa ngi ko pression dafa njëkk ci boppam. kooku de bébé la. pression dafa njëkk ci boppam. léegi nag. bébé la. loolu am na kët bu ko mën a dindi. am na loo xam ne am personne mu doog a dindi bopp. avancé tuuti lumière bi lamb bi avancé tuuti doo feeñ. ci yàlla suñu borom. live nag léegi mu métti de. non mais non moo baara moo nekk. live neexul de guddi gi ngay toog di xoolee nii. man aw ma am wala tey moom. maa xoolee kon fausse. waaw grand bi yëpp ñu ngi lay seetaan ñëwal. wax ci gratuit ba pare ñu lay wax sa néeg fi nga ciy toogee. waaye. ak gaba ci la yu boole si. maanaam Ada. mais yaa ngi nekkoon fu neex mobile. tey la dëgg de pression boobu noonu. bokk na ci li nekk ci moom. beneen bi ci topp. màgg ci yaram. téye na bëreem ci lenn li. parce que la dëgër numéro 2 faaw gars yi fàttali ko bi muy bëri ay kalaafu 2006 Yékini Junior da koo dëbbu naax la dëgër 2 teg ko ndengeñ ràcc. fu tële bëre munu ko. bi ko la dëgër 2 tegee ndengeñ ràcc moom ci suuf mi ngi yërndu. Yékini Junior bi muy ëñ la dëgër 2 dafa mel ne ku ko tëyax da koo ëñ ba indi ndigri la dëgër 2 génne tànk bi kott ko ci biir dàq ko. da ko sax mu jaaxaan. la dëgër 2 moom Tapha Tine dañoo léewtoo mu tàllal ko góos Tapha Tine xub ba di naaw bala moo siggi dàq na ko te bi mu koy song ñaari loxo la ko sàngee mais dafa xaaj yaram bi. benn loxo bi da koo yóbbu ci zone Tapha Tine benn bi mu gàll ko ci épaule yi. xam nga mooy lan mooy doo mbot.
Tapha Tine ñaar moo koy rëccale mooy day tël loxo la de guerre 2 bi ci kaw xolli ko. da wër ak doog wa ilaa bu arrière ba jaaxaan. bi mu koy song da koo xaaj dafa dàq loxo bii ci genou bii mu dàq ko ci kaw mbagg ba rek chargé ko. bëkk ci dënd bi sànni ko fële. daw yëg ko. bi muy xaaj Issa Pouye amul taay comme Tapha Tine moo tax gis nga fi mu ko xaaj. dana ko tëf ku Issa Pouye di siggi mu daw paqueté ko mais paqueté wu ko ci pooj bi benn loxo bi la yóbbu ci pooj benn bi mu ëmb ko ci ndigg bi. ma wóor mooy boo ma mbotee it dama lay mbaar doo rëcc. la dëgg non moom neexul mbot. mobile yor na tekk boo xamante ne ngaalu tekk boo xamante ne bu la ko tekkee bi mu tekk Yékini Junior da koy bëri. maa ngi wax ak yow c'est-à-dire nag. gis nga te bëri confiance am la perte rek. comme psychologiquement rek comme li sa wax. perte na psychologiquement ba pare. il faut ñu andiwaat ko te loolu ay coach ñoo ko war a ak entourage bu baax. perte na psychologiquement ba pare màgg na ci yaram bi màgg boo xam ne am na lu mu téye ci moom. bu koy teree bëri. ci gaawaay bi ci lu bari. mais dama lay wax ne la dëgg numéro 2. nekk na mbër moo xamante ne nii. boo dama woon génneel Sénégal juróomi mbëri dàq bëre du ci génn xam nga dàq bëre mën a bëri fan la commencé. maa ngi seet nag sama grand alaaji buur. buur géwél maa ngi lay nuyu. xam ni sa morom mën. ndem si yàlla si Père Mbaye Gueye dafa feebar. mobile bul fàttale sa waay def na 24 ans de carrière. numéro 2. waaw dama lay waxal ne la dëggeer numéro 2 Amadou Bari la dóoree Badiga yeewoo rond point case ba te naan bu arbitre bi sifflé ngeen gis combat bu neex. la dëggeer numéro 2 bi mu jàppee Babacar Diallo. la dëggeer 2 bi mu jàppee Babacar Diallo bi mu dóoree Babacar Diallo R4 bi tojul digg bopp bi moo xar. bopp la ko dóor lu leer ngay wax. digg bopp bee xar. daa jàpp nees stadium Iba Mar Diop wureeloo ko ba àdduna bi génn ci moom mu jaar ci suuf boxataanu nees ba xar tànk ba sànni ko ca kaw. mais jamono jooju nag dafa am ku nekkoon ci ginnaawam bu koy teg signe muy Père Mama Ba yàlla ko yàlla léegi ma lay wax ne la làmb day doxee benn mbir moo xam ne nit day def 20 ans de carrière benn combat mooy xëy jaay la. wane sa ndaanaan ci lépp. saa yi Modou Lo luxus rek la deful mais mbaa xam nga ne Modou Lo Sénégal bëri nañ. amateur yi bu ñu dee 1.950.000 yëpp ñu ngi nangul Modou Lo premier combat am ak Eumeu Sène. bëri ndaanaan moo lay def ndaanaan. waaw ndox li génn ci ndoxtu dafa bari. dama lay waxal ne àdduna yëpp a mos a nangu ne Boy Niang tacticien la bërekat la lépp la waaye ñu ko nangul ñu bëri ci mën a gérer làmbam ak doon mbërëm ñu ngi ko nangul contre Sa Thiès. Ngaas Touré maa ngi lay nuyu. làmb des fois day am combat yoo xam ne daf lay jaay. day am combat yoo xam ne léegi la dëgg daa am chance am combat yi perte ko nag. wala mu machine wala mu bëri façon bëri boo xam ne gars yi dañuy découragé. Eumeu Sène contre Gris Bordeaux ba muy wane ba muy taf R4 ba daa bokk ci li tax Pikine jox ko loxo. ne ko kaay ndeke yow ñun yow rek lañu war a topp. combat gladiateur la. waaw léegi dama lay xam ne la aada ci làmb jii nii lii moo ko mën a xañ ko daaw mooy aada ñëw ne man Boy Town laa man du ma ñëwal ma 4 minutes waaye grand buur géwél. dégg naa ko nag ci benn signature mu ne la dëgër dë bu ma ko tegalee tànk ci ginnaaw yàlla na ma daan ma ne ko na nga génnaat ci loolu ba seet wicc. Liis Ndiago dama ko déggoon contre la dëgër ni contre Lac Rose mu ne moo tegee tànk ci ginnaaw yàlla na ma dóor ma daanu ma ne ko boo ci génnul it bu la fa fekkee li nga ñaan dina am mais ba arbitre bi sifflé mu xam ne la mu waatoon du dëgg ba muy dóor Lac Rose mu daanu fu mu ko dóoree ci saako ya. daa wóor coach moo ko ci génne sax ba ci biir géew dégg naa coach sax saako Lac Rose la wala ay saakoom la moom moo fa dem wala ay saakoom la aado loolu mu wax ci la dëgër dina na ci génn ci teel bâtiment R plus 2 bu ñu def fondement R plus 6 boo ko bëggee déplacer daa am fooy jaar R plus 2 la ñu fondement R plus 6 mu wóor na la mun na tegaat yeneen 4 ci kaw daa am fooy jaar pour gas ko mais ndax laa ma ci dóor mu daanu mun na ci am bu ko dàq moom laa ci gën a gëm. ci ban côté ci côté la dëgër dë wala côté Ada Fass. waaw. la dëgër dë dóor Ada Fass mu daanu moo gën a yomb. moo gën a yomb li tax mu gën a yomb mooy Ada chaque jour buy bëre du taxawee nii Fass boo xoolee Ada buy bëree même avant ngeen di jàppante daa taxawee wet ba mu ëpp. day wengalu ba pare jël yaram bi bàyyi ko tànk yi naan da lay cokkaas di daw. waaw. loolu du yoon dañ ko war a corriger entraîneur yi ñoo ko war a dindi. parce que daa wóolu benn xaaj bi. daa wóolu xaaj bi ba pare. waaye li nga am da koy nëbbu même bu dee mboot bi. ndig bu mu ay da koy nëbbu ba gars yi dal ci nga bëgg a mën ko exploiter. xoolal coach
coach fausse garde yi souvent ñu bari fausse garde yi. seen benn xaaju ndeyjoor bi. waaw. dañ ko wóolu ba mu ëpp. bu demoon ci séeréer si di mbappat dindi ko de gars yi di ko coppate di ko dëjë ko coppate wër ndox ba ko coppate buddi wala koy bàyyi ba faw. mais fa dem loolu bokk na ci lu fa bàyyoo. mais moo ba na de daan na fa ay grand champion nag. mais coach. waaw. coach boo ko tiimee muy bëre coach ku ndaanaanu bërekat la. moom Ada Fass. wallaahi lancim boo ko tiimee muy bëre ndaanaanu bërekat la. te dafa am pexe bu muy daanee ponkal. man damay des fois damay sàcc ñoom duñ ma gis quoi mais damay sàcc des fois gaari sama moto xam nga fi ñu entraîné dafa am benn genre bâtiment bu xar foofu noonu. loolu laa la bëggoon wax sax loolu bëggoon laaj yow mi jege côté boobu est-ce que yaa ngi koy gis muy contact. non maa ngi koy gis muy contact keroog romb naa fi lu ma benn une heure de temps. abo man kenn du ma laaj ndax la dëggeer numéro 2 mun na bëre wala munul bëre xam nga la moo tax man maa fekkee Balla Gaye numéro 2 yor Mercedes élégance bi ko Gaston Mbengue joxoon ca kalaafam ba sol blouson ak tubay jëngal jiin jëngal non la dëggeer neexul daal ñëw ikiri waalo dugg si ikiri waalo pour jàppale si la dëggeer numéro 2 kontaan ànd ak sumbulu mu dugg si mamma siggi na nii gis jigéen muy dox di ñëw mu doon sumbulu bàcc li nii tey mamma ne ko Dimitri Balla Gaye numéro 2 mer bay lox ma bëgg sax tourné moom mais ñoom dafa am benn masse bu ñu amoon ci la dëgg mamma ne ko yow defal 10 tours te moom boobu bokkul écrit waalo li ma leen dafa nekk xale bu ndaw daal billaahi wallahi wa taala waxuma dégg naa waxuma lii man maa taxaw bi ko la dëggee numéro 2 di daan ball la dëggee 2 daa jàpp ngembu Balla Gaye 2 doxaat def demi flexion di jaar ci suuf loxo bi la dëggee 2 bàyyi ngembu lim jàppoon taf ko plaqué chargé loolu ko moo tax mooy Mama Ba manqué Mama Ba doo dara wax defal lii te doo am sañ-sañu bañ est-ce que xam nga benn affaire Mama Ba jour contact buñ ñëwaan contact maanaam buñ ne tey contact la 17h pile mooy heure contact démarré na mooy maanaam kuy ñëw entraînement 3h45 4h pile daf la fa war a fekk maanaam bu ñuy échauffé wu jour contact bu dee takkoo sa ngemb échauffé woo ak moom bu ñu échauffé woo ba pare 1 minute la may gis nga 1 minute yooyu bu sa takk ngemb bu parewul wala mu fekk la ngay defar fii nii wala ngay ñuux côté wala ngay lii maanaam loolu mooy paree ko maanaam yow di nga rëccu sax lan moo taxoon sa yaay jur la. est-ce que xam nga ne maam da daan jël yow nga takk ngemb nga tardé ci fekk yaa ngi def yaramu neen ba pare mu ne la ok bul sol yére ana si yow naanukaay bi nga ne mi ngi nee mu ne la sangoo ko nga sangoo ko mu ne la jaaral nii boobu da nga daan génn lii sa limaamu laay dugg ci marché bi ci biir am na benn kër guñ daan rootee ngay jaar ci biir marché bi sa ngemb mu ne la demal nga roote ko léegi yow journée bi noonu nga koy jàppee boo ko rootee ñëw mu ne la tuur ko foofu nga taxaw nga tuur ko foofu mu ne la dellul yow noonu nga koy jàppee maanaam 17h ba 20h bi gars yi di pare contact yow li ngay defee. gars yi pare contact léegi yow lii problème bi mooy kër gi ñuy rootee boo fa demee débat fa doo fa dellu faaw nga dem beneen kër léegi yow kër yëpp dinañ gis sax. waaw. système la de. loolu mu am jom bu subaa yaay 4 heures da la fay fekk. maanaam noonu la ko doon jàppee dama root si yow nga rooti ko xoolal dox bay ñëw bay dugg ca mu ne voilà tur ko foofu nga tur ko foofu mu ne dellul bu doon beneen si yow. xam na ko yàlla koy jàppee 17h. non jàmbaar dëgg. billaay wallaay boole koog siwo bi nag booy ñëw doo ko gàddu nii de bugul ko gàddu siwo da nga koy yanu téye koog sa ñaari loxo comme jigéen yi yanu yooyu noonu. mais mobile. mais gis nga loolu bu ñu la ko defee benn fan aboo. ci am na nit dootu la tardé loo entraînement. beneen bi ci toog mooy dootoo ñëw contact mukk ñu ne échauffement contact te ngemb woo ba jekk échauffé wu nga xam ne buñ ne acca rek da ngay taxaw ci géew. habitude lay doon armée la dëgg la. même Ousmane Gandi Gall looloo yàq làmbam. Gandi. leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dàkk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i
réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex.